ci formation am la jaar di ko béggee bu baax nitu yàlla bi ko xool doo ko xeeb Ablaye Diop Xaas ma bëgg ko lool di nuyu ñi fi teew ñëpp Maam Moor Mbaay sëñ Baara mais macha allah dama ko sujjootal ndax ñun dofuñu kuñ ne jàkk dinañ xam ne sa jëmm ji am na lu ci borom def ma yàgg a seetaan Ablaye Diop Xaas te mosuma koo gis sunu borom def mu dimbale ma man la dimbale ndax maa bëgg Soumboulou de mu doon sama doom donte ko wëriwuma ko waaye mi ngi sama biir xol bi ndax li mu théâtre ak Cheikh mii ku waxoon ne du sëy fii di nga rus ba ñu waxee ne sëy bi day tas man damaa def annonce ma ne ni incha allahu rabbi sëy bi du tas mukk ci àddina seen bës ci yow mii laa ko waxee ma ne leen incha allahu rabbi sëy bi du tas te bu ko Ablaye Diop jëlee dina ko may oto bu mag Ablaye Diop jël ko may ko 4x4 boo xam ne ñëpp dañ koy seetaan ma ñëw ci póot mi ne leen dinaa fi dellusiwaat bu ñuy ngénte moom mii ci boppam moo ma woo ne ma la nga waxoon dëgg la ñëwal loolu tax tey ma teew bu ma doon raamit dinaa ñëw ndax macha allah man dama laa wóolu ginnaaw yàlla yonent bi sëñ Touba doy nga ma te xam naa ne sama doom du xiif du mat du rafle doom nag mën naa nekk ci sa biir xol bi du jar ngay dem di ko wëri te incha allahu rabbi waaye ña waxoon du fi am ak ña waxoon du fi ne ba mu fi amee doom nu ñu def dañoo war a maandu ci yëfi jàmbur doom ju ne doom la te Soumboulou dafa seey si ci kër Ablaye Diop Xaas mii xam ne taalibe Serigne Touba la kii borom jinne yi ñun xam nañ li xew ci réew mi bu ñu leen jàkk dinañ xam ne yow mii dara ngi ci yow wala dara nekkul ci yow démb ba ma woowee barki démb ne ma ñëwal la nga waxoon am na daf maa njëkk a wax ne coupe bi yaa ko indi te xam ngeen coupe bi moom sama néeg la wàcc. lu tax loolu. demi-finale la coupe bi wàcc sama néeg ma taxaw ne Macky Sall ñëw nga gaz am ñëw nga pétrole am ñëw nga leneen ak leneen am macha allah li nga xam ne moo la dese li nga xam ne moo la dese mooy coupe bi te di nga ko am ndax ñun lu soqale sunu réew laajuma kenn dërëm la ma yàlla dénk ma di ko liggéey doon jigéen waajuru góor génn àddina waajuru jigéen génn àddina yàlla na too ma aw ma borom kër dama koo def ci sama réew bu yeboo ma lekk soom bi saa réew jaral na ma ko di la ñaanal nag ci kattanu yàlla bu ma fi ñëwaat na Cheikh Ahmadou Bamba ñëw ma ñëw ngénte si incha allah dégg naa waaw. déggoo li ma la wax bu ma neexee fii ma toog ñu déy ma du ma leen laaj ñoo may waxal ba ma ko seen bës waxee dama xool ne leen ci kattanu yàlla dina ko may oto te bu ko jëlee balaa yàgg dina ko jox oto ma ne ni sëy bu du tas day neex a neex ba bëgg a dee bi ma ñëwee fii dama ko ne ngénte laay ñëwaat du may génn waaye maa ngi fi daal lan dem rek ba ami sët waaye ku ci wax lu bon dogu naa ko ci laa ilaha illallah boo dee sunu borom dina la lakk ndax kii daa mat jëkkër Soumboulou mat jabar yàlla xam boole ñan yàlla musal ñu te Soumboulou dofut xam na ne kii da koy teral kii bàyyi ñëpp tànn ko man gëm naa ne ay sët dina ci juddu incha allah. waaw maa ko fi indi 2019 la Sénégal jubilé ku ko fi wax 2019 la Sénégal jubilé ma wax ko Matar Ba ay journaliste ngeen di day wër àddina bi ma ne ko bële ñàkk nga waaye bi yoon da ngay am ma xam ne su ma leen laajee jox leen ma def lii duñ ma jox ndax kon dañ naan day lekk xaalis bu mu am sama ngor ak sama jomi séeréer doon taalibe Sëñ Touba bëgg Seydina Mohamed yëkkati la ma am def ko ca ne Macky Sall ñëw nga fi gaz am Macky ñëw nga fi pétrole am Macky defal nga Ila Touba mi nga xam ne moom la ñu gën a soxla ñun Macky defal nga teer tabax nga jam ñaajo waaye président lu ko dese xanaa coupe
nañ ñaan yàlla am coupe du monde incha allah dóor nasaraan si nga xam ne duñu wax ashhadu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah jërëjëfe Serigne Touba. loolu moo ko wax déggoo ma ne ko su ma fi ñëwaat ci ngénte li na doon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te ñoo ngi fi nañ ko enregistré. góor ñi day ëpp jigéen ñi kon góor lay juraat ci kàttanu yàlla xanaa booboo gën a neex. non xooluma ko bàyyi naa ko mbaa. premier ministre bi kan la ko Macky Sall def. déggoo xaw ma bàyyi naa ko mbaa. yaa ngi si kër Goro jël naa la émission nga xamal ma ni ma si diggante Balla Gaye xëy na bari la ci neex jamono yaa ngi si kër Goro tey kër Balla Gaye. fekk naa ko fi léegi ne ko balaa ma laa nuyu dama lay dóoru are mu nuyu ma ab Balla Gaye mosuñoo xuloo mais dinaa waxtaan ak moom ndax dafa am lu mu fi defoon mbër dafa am noo war a doxale xëy na waajuram génn na àdduna marqué na ko am na lu mu jëlee ci moom mais bu góorgóorloo rek incha allah maa ngi koy ñaanal ci dara ji Seydina Mohamed sama jë bii ma teg ci kaaba gi toog ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi koy ñaanal mu doon roi des arènes waaw. ah xam nga man day loola man mënuma ca dara man daal li ma mën mooy li ma yàlla woon daal dinaa ko wax ndax kenn ku ci nekk yaa xam la la tax a jóg loolu duma ci wax dara lu ñaaw. xanaa ñu xoolaat.